الرحمن الرحيم مرسية لشيخ ممر جبو مبكي دار المحتي وهل في الدارة دنيا مدار لنفس عن هياد الموت دار وهل في دارة الدنيا مدار لنفس عن هياد الموت دار ما مرسية سبت مام أرم فباري ma marjabu Mbàkke fekki na daam ba dëru sangu baa Mbàkke saa ñanka ngi bari satum mam balla ay sala wóor na dëru teese si deeki saajo si deeki yaasin ku taalu ci seeni leer di berex ba dëru habibullahi mafxaru hiyaanan yaraahu fatan masaakinuhu fa dëru ku bokk ci ñoom dafay am diine am ngor te def jàmbaari l'islam ngank dëru su fekkoon yàlla day tàggoo balaa dem nu jot ko ci ruu yu mat million fa dëru su fekkoon waaju baax dana sax ci dunya rasulullahi dem til yeenu dëru la yóbbu ka daa liggéeyal ngeen ji yonnen du bàyyi sëriñ Mamar Jabu des fa dëru su duniyaa doon kërug abadan li hayyin sahaaba yi biir gannaaw yonnen ba dëru na yonnen def ca Makkata ak Madina la Bambay def ci Tuuba ak ci dëru na sahaaba ya def di faatu ba set ci duniyaa la nuy xala def di faatu ba set fa dëru lu sotti coleet ñu sotti ko duy la neen ndab ku sottal yàkk sab ay yóbbu dëru Mamar Jabu Mbàkke mat na ba motti sottal ba jébbal ay ga suural góoru dëru wa maa do baxdal kamaali hadiisi yonnen si waa nuqsaani moo wér bir na dëru wa maa baxdal kamaali hadiisi yonnen si waa nuqsaani moo wér bir na dëru ma wax leen tuut ci way wi ak muriitam fa maam Cerno ak Mamar Jabu jaar ba dëru te saahir daana teg ca la yoonu baatin fa ndox daata ba tey lay taa fa dëru cereeg sëb lëñ dañoo jaxasoo ca baawoon ba kenn ñëwagul fa Tuuba mbaa fa dëru ca maam Maaram Abibullahi ñoo gën sa diiti cosaan ya ñoo gën a nooy fa dëru Sëriñ Tuuba da ko woon ca baawoon mu wuy si ko xaama ay sa si xabla dëru mu daldi rañaane saa ñanka ki bari li wa ci lay àndeek daam ba dëru Sëriñ Tuuba ni niñ lay jëkka def loo ñagal xabrub samaam ballang ci dëru keroog la ko Bamba wooni ko yaa ngi maa ngi Sëriñ Ibra ngi déggoo ngin ba dëru yoral saahir mu yor baatin te ngeen wey danaa leen boole yor seen mbir ba dëru la ko ngeen mbir te maa leen boole duniya wa uxra ànd leen ba ma del si dëru ñu ànd keroog ba Bamba ni mes ci biir géej ba woo Jolofin ca jay sa si romb dëru mu sax ca ndigal la fedd li gëm ga ay at dadaa bay tooli guy ngóoraaki dëru dadaa xam loo ka tërbiye woo ka sellal liggéey ak jàng lañ daa boole dëru sajaayeehu hanil aqlaami kallat jikoy maam Ceerno la yor bir na dëru du moy ndigalam layaalan aw naharan ba Ceerno ni kooku moo gën a way fa dëru jigéenu sëriñ ba dal di tawat ku leen yor te xeetoog ñoom ci maandoog ngor fa dëru ñu raas ab murit bu na mel budul moom giseefu ko won ca quartier yi won fa dëru keroog la Aliyu ñang ne Mamar Jabu gën ci kër gi le gën fa tool yele gën fa dëru ñu daldi ko woo mu yor waa kër ga ay at di leen joxe njël te mustal la jël fa dëru di leen rootal di leen sottil di sellal
du leen ruural du leen yàqal fa dëru mu sax ca ba Bamba dellu si hinda galwaa halaa kasasin di saf ab jant dëru kalaame dellu yeesaat fin nasaara ba mbaaxaan wëq quartier jëm si dëru ba quartier espayis ya ñëwee di Tiwaawan la koog soldaar sa ñuy xas jëm si dëru Sëriñ Tuubaa ni waaju ma gëm te jàmbaar na dem rëj leen ba xam seen mbir fa dëru keroog la ko ceer na wax ni mamar jëboo gën ci dem gi le fit wi rëy na ti gëm na dëru ku peese fitam wa ak fitu gaaya mooy wat fa saa bët xonge saam xel dem daj ko dëru ku peese fitam wa ak fitu gaaya mooy wat fu saa bët xonge saam xel daj ko dëru ñu daldi ko woo mu yab ñu daldi ko woo mu yab ñu daldi ko woo yabal ko mu jëm Tiwaawan keroog la ko seex ni dëppal dellu dëru ndendaw nga te réew mi kenn du fi sant Mbàkke te kàngam yaa ngi wut ñane woon fa dëru keroog la ni seex fa caqami tey ma far wi damay dee mbaa ma yegg ba del si dëru keroog la ni seex fa caqami tey ma far wi damay dee mbaa ma yegg ba del si dëru gannaaw ba mu dellu see la sëriñ ba far jóg ilaa njaareem ilaa gànnaar ba dëru sëriñ Moor Penda Mbàkkeek Moor Jëboo raw ca yoon woowe Masamba Xare ngi dëru wa marra bina sëriñ Tuuba masaan wa salla maghriban fi bayti dëru salaatu xishaa'ihi min nahwi ngabu raa mbaaxaan fi Njurbel wa Ndaka wa dëru salaatu xishaa'ihi min nahwi ngabu raa mbaaxaan fi Njurbel wa dëru keroog la ni suuf si Njurbel jooy na ay at di ñaan ma taxaw fi mooy jaar gi ba dëru ma dellu fi wax ci Moor Jëbu ay xibaaram ci way gi mu way ba am wile way fa dëru Sëriñ Tuuba da koy doyloo ci baatin mu doy Maam Ceerno doy fa Kajoor ba dëru Sëriñ Tuuba da ko doyloo ci baatin mu doy Maam Ceerno doy fa Kajoor wa dëru keroog la ko woolu def ko loxoom ci léppam su doon Muusaa mu dim Aaroona dëru ba xëy ko digal la donga ya bay ci gerteem mu jaay angaar ye peese ko yet ko dëru saxoona ko fukki at ba tofal juróomam fabul koppar ci koppar foori dëru ñu dellu ko dénk dëru mu yor ko ay at yu àgg fukk ak juróom yaar wóor na dëru ñu gëstu mbiram la daa Kebemer wa Luuga ñu maase ni kooku jub na te gëm na dëru jubam gaa tax mu yor waa dëru yi at ma koddu ni boo tubaab ya ni merci dëru jubam gaa tax mu yor waa dëru yi at ma koddu ni boo tubaab ya ni merci dëru juboo naag seef ya ak seex yam fa booton juboog sëriñam juboog ki dëkkam fa dëru juboog naanaari Bayruut ya yañ fa taaxal juboog tere tang ya ak ñay buuse dëru juboo naag naari Bayruut yañ fa taaxal juboog tere tang ya ak ñay buuse dëru juboog sangoona ma samba ak i gaayam juboog biro yaag ña fay bërekat ya dëru juboo naag pël ya may na wala fi ya jàmmam teral naw mag yërëm naw ndaw fa dëru keroog faatoom gannaar ya jàngi kaamil di ñaan di wasal te naa yaa wayli dëru keroog faatoom gannaar ya jàngi kaamil di ñaan di wasal te naa yaa wayli dëru keroog faatoom galaw be ya naaji réew nu naa woy pël ni ay yéegam fa dëru dadaa xëy toog di atte ba ngoon ci aw nit du atte ba jeng xaadim doy na dëru du farfarloo ci ab atteem du tas nit te moo xàmmee dëgg ak fen wóor na dëru dalaa lewatal kawam
dadaa lewatal kawam te ku ñëw mu yaatal te lamboo ful la mooy jàmbaari daaru lewat nim xar te tàngeni gar ci baatin jikkoy ka ko yor la lamboo wóor na daaru jikkoy maam Ceerno Faati la yor ba muy ndaw da koo dënu woon ba ñedd ko tey fa daaru du bodde du waab du daw aw gan ne koy laaj du xañ kuy moslu xar kanamam fa daaru ku wàcc fa daaru gis ko tawat ko say mbir mu faj say soxla wan nga sañ ci daaru dadaa fatu gan di yaatal ay dëkkaaleem maneeg doxandeem ya ak sañcaani daaru daloo ay naar daloo ay lawbe ay at waroo warteef ya mësta la jël fa daaru dëkkoonay ñeeño ak ay maabo ay at di leen dencal di leen may fas fa daaru ku yaatu gannaaw la Mbàkke te sedd mbootaay ku tàng gannaaw du boot yi le xeet fa daaru lu lëj mu lijjanti tooru fa am mu niinal lu lëj mu lijjanti tooru fa am mu niilal lu tàng mu fay du fekke lu xóor fa daaru lu lëj mu lijjanti tooru fa am mu niilal lu tàng mu fay du fekke li xóor fa daaru amul ay wor te am nag wér ci lum wax ku deex mu amal ku sew mu réyal fa daaru du jiite lu bon du def lu araam du jëw nit du def njombe ka def njekkar fa daaru ca Mbàkke Kajoor la làqe ngërëm ci njéeméer jaloore ya ak manoore ya siiw na daaru muridun saadiqun warihun jawaadun sujaahun farisun fatinun fa daaru habibun lil habibi axin xalili xalilullahi ibrahima daaru jigéen ñay fay da leen daan fay li delloo ku lambu mu may la samkem wóor na daaru ku mas di labat te ñàkk alal balaa jël mu may la alal doxal la waxal la daaru ku daa géntee ka séetal tey ku laayif mu jox lam tudd mbaa mu yëgal ko daaru ku mar ba xundooñ mu jox la nga naan ba fengat ku loof mu yafal ku rafle mu woddu daaru ci ay jamonoom la daaru watee ki Njurbel lu nekkoon taaxe Njurbel ñëw na daaru ayam gaa tax masin ba di rulli ay at pexeem maa tax boroom Ndar wel daaru ayam gaa tax masin ba di rulli ay at pexeem maa tax boroom Ndar wel daaru xelam maa tax boroom Ndar gonte daaru ci soosi Kajoor nde tuuti Bawol di daaru nde sandarma ki docteur ñëw na tey wax ba woo Njurbel kalaame jëm si daaru mu ànd ak Ceerno dem Luga gis boroom Ndar di wax ba mu niil ñu dellu si toog fa daaru boroom Ndar may fa Ceerno na daaru liibar lu neexul Ceerno dootul am fa daaru ba ñuy bëgg a xotti daaru di taf ci ndooyeen mu daldi taxaw di wax ba mu niil fa daaru keroog la ni Ceerno naay féeteeg boroom Ndar nga féeteeg yàlla buur bay buuri daaru keroog la ni Ceerno naay féeteeg boroom Ndar nga féeteeg yàlla buur bay buuri daaru keroog la ni Ceerno naay féeteeg ku duniyaa nga féeteeg wàllu laaxira bir na daaru keroog la ni Ceerno feeg may tooy sa bakkan garante naa ko sabab wóor na daaru keroog la ni Ceerno feeg may dundu doo wax te doo wuy jee di service bir na daaru keroog seereel na Moodu Abibu wax ji kanam Seex Jaane sekkal teeru daaru ñu dellu tawat sori Kebemer ci gerteeg société ba bañ yana am til fa daaru mu daldi ko ñaan commandant Louga Karpeer mu may leen seko bañ angaar fa daaru mu daldi ko ñaan commandant Louga Karpeer mu may leen seko buñ angaar fa daaru ñu dellu tawat ni bëstuli kaw yi nañ laf boroom Ndar nee na gerte du jaay fa daaru mu daldi ko ñaan commandant Louga ay weer mu may leen jënd bëstul yaa nga daaru
ñu dellu tawat ni nun waa Daaru lun bay jëndew fas ak baram guy root fa Daaru mu daldi ko ñaan ñu daldi yabal si gaskat tubaab buñ naa ko werdiya paafa Daaru mu daldi ko will pomp ko ndox ma day wal ba tey fasu par du ñoddik bar fa Daaru ndaxam njool Mbàkke yaa jox Ceerno akam walaay yaa yàgga def tiitar fa Daaru ndaxam njool Mbàkke yaa jox Ceerno akam walaay yaa yàgga def tiitar fa Daaru keroog feetuk Tabaski ga lañ ko jébal mu sempiw raaya teg ib tuur fa Daaru sëriñ ba ni seere leen ni Mamar Jaboo gën ci saayir gën ci baatin moom na Daaru masan naa feewu xal mu dem ba Tuubaa ca Mbàkke Kajoor la xale ba agsi Daaru moson naa xale fii ba fa saam ci teewuk sëriñ ma dundum be Mbàkke mu gëm ma Daaru mu xal ba nja wa Mbàkke ba wal ilaa njaañ ilaa mbampet ilaa walalaan ba Daaru keroog walalaan la mujja taxaw ci dunyaa delti na njool ma wopp di tàggu Daaru demam ga ca xaama jan sa si laa ko taarix ci weeru jumaada laaxir yéenu Daaru ci nit ak ñett laa ko limal ci ay fan di yor yoorub alarba la faatu Daaru keroog rangooñ yeyul na ba dal ci dënnam ngireeg la ko Ceerno romb di soññi Daaru jasaahullahu xayran summa xayran te Bamba xaroo ko rilwaanan fa Daaru jasaahullahu xayran summa xayran te Bamba xaroo ko rilwaanan fa Daaru te fab ko dugal ko Tuuba summa Tuuba wa usnu maa bi te dugal ko Daaru